voilà les stagiaires yi ñoo câble donc minuterie ak horloge ok léegi lan mooy but bi quoi parce que ñoom dañu gis ne en fait si escalier yi bon en fait bu fekkee minuterie moo fa nekk tamit xam nga escalier yi impérativement da nga ko war a def minuterie parce que boo ko defee interrupteur tam doo économiser courant dañ koy taal te mën nañ ko taal bàyyi ko noonu fàtte ko léegi si escalier yi on vous conseille da ngay def benn minuterie ak benn horloge donc horloge bi mooy commandé minuterie bi ce qui veut dire que pendant la journée booy xale yi kenn du fooyee bouton yi maanaam doo ko bës ba mu tàkk donc pendant la journée ci économise à partir de 18h wala 19h horloge bi day envoyé courant bi fii donc à partir de 18h gars yi dinañ mën di taal escalier minuterie yi mën nañ ko taal ba 7h du matin horloge bi day coupé waat courant bi fii donc ce qui veut dire que di nga économiser quoi gars yi duñu aviser ci courant donc on le conseille pour ñi nga xamante ne actuellement ñu ngi yor yenn immeuble yi escalier ñu def ko minuterie quoi ba pare ñu def ci horloge donc stagiaires ñoo ko doon câble mais c'est bien fait ah waaye ay jàmbaar la ñu